بشراك آمنا بشراك jërëjëf mbokk yi ànd ak programme rajo Siggil Jigéen 106.5 FM te kàddu gi baw ko fii ci ex-mairie bu Xombol ñu leen di jaajëfal bu baax a baax si taamu ngeen taamu programme rajo Siggil Jigéen yéen ñi nga xam te ni aussi yéen ànd ak ñun ci RTK rajo télévision de Xombol ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax ñu dellusiwaat nag tey fas yéene leen a dicté lu am solo te muy benn émission boo xamante ni dañuy wax ci wàllu néew kàttan fas yéene ci ànd ak Serigne Ndam Lo mi nga xamante ni miim ngeen ko saa su nekk muy ànd ak yéen ci li nga xamante ni rek mooy rajo Siggil Jigéen donc mu ngi si plateau bi nag moom la ñuy bàyyi mu nuyu askan wi kon Serigne Ndam ñu ngi lay nuyu di la wax asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah Seydina Aline ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. di nuyu tamit ni nga ko waxee auditeur rajo Siggil Jigéen yëpp di nuyu mbokk Xombal ak ñi nga xam ne ñi ñuy topp ci internet bi yëpp di leen jaajëfal bu baax a baax. jërëjëf sëñ Ndam mu mel ni miim nan la ci Xombal mais nga yor garab gu am solo ci wàllu néew kàttan est-ce que mën nga noo présenter garab googu nga xamante ni moom la yàlla may nga yor ko. waa kay jërëjëf Seydina Aline ñu ngi lay nuyu bu baax a baax te di la siyaar. te di la jaajëfal bu baax a baax ci sa taxawaay ci wàllu askan wi. nga xam ne lépp loo xam ne gis nga ne njëriñu askan wi rek da ngay bëgg ñu jot ci. ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax di la ñaan suñu borom yokk sa taxawaay. amiin waaw di wax ne garab gi comme ni nga ko waxee rek xam naa Xombal lañ leen di jaajëfal bu baax a baax ndax ñu am yaakaar ci ñun dañ ñu am ak yëg ci ñun lañ ñu itam yéene nañ leen lu nekk. loolu moo waral ni nga ko waxee rek yàgg nañ ak ñoom it yàgg nañ ak ñun. moo tax am na benn garab bu ñu leen indil boo xam ne tuddee ko alxuwatul matin mooy garab la boo xam ne borom kër yi nga xam ne soxna yi dañu leen di xaw a ëpp doole. dañoo xaw a néew kàttan ci wàllu lal bi. waaw incha allahu taala garab gi moom. loolu moom dafay jógee incha allah. du fi jógee maanaam garab gi yan ban importance la am d'abord ci nit ki. waa kay jërëjëf Sidna boo ñu mënee wan garab gi aussi. waaw. waaw nga yëkkati ko ñu gis ko. waaw incha allah Sidna Anil. garab bii nga gis nii bii moom laa liggéey tuddee ko alxuwatul matin. ban ci. garab bii. ngay gis nii mooy alxuwatul matin. waaw bii moom sunguf lay doon. waaw bii sunguf lay doon. waaye sunguf la boo xam ne yu naturel la tamit. waaw sunguf la yoo xam ne maanaam ay xobu garab lañ ko liggéeyee. ak mbind alxuraan ak ay ismulaay ensemble muy ay turi yàlla yu am solo. amul benn effet secondaire tamit. te it xam naa ne auditeurs yi bari na ci ñoo xam ne. dinañ ko xam ndax garab la goo xam ne yàgg naa ñun donte nag xëy na yàgg na ak ñun waaye li ñuy wax xam-xam toujours da ngay gën a ñawal sa jaasi. toujours daal da ngay gën a yëmal làmbatu jiwaat. da ngay gën a yokk mbir yi. moo tax fii ne ma bëgg ñi nga xam ne xam nañ ko. ñu ñëw bu baax ba waaye ñi nga xam ne xamaguñ ko it. ñu mos garab gi garab la boo xam ne daal. bépp borom kër boo xam ne suñu borom wërsëgale na la ko boo joxewul dépasse bi duñ la wax dara incha allah. boo joxewul dépasse bi duñ la wax dara. mais tey jii buñ koy jël naka lañ koy jëlee. waa kay jërëjëf si naal yoon boo gisee ma lay wax ne garab bi day garab boo xam ne ay garab la ay xob la yoo xam ne. ay xobi garab lañ ko composé amul benn effet secondaire. beneen bi it maanaam ni nga koy jëlee sunguf la boo xam ne dugubu suuna lañ ko composé. ak ay xobu garab. ak mbind. nga xam ne maanaam boo ko jëlee moom du la yàqal dara ci sa yaram. te it macha allah composé nañ ko composé boo xam ne képp koo xam ne da ngaa xaw a néew doole. nga xam ne moom daal niñ ko mën a nuñ ko waxee niñ ko mën a warmaale. mooy xëy na li nga war a joxe dëgg-dëgg des na. waaw wala sax xëy na mënatoo joxe lu bari. wala mënatoo joxe sax incha allah fexeel ba am garab gi. maanaam boo demee ba sa néew kàttan jeex tàkk. waaw maanaam nga xam ni xam nga dañuy wax néew kàttan mooy ki nga xam day man tuuti. waaw mais bii tamit même bu fekkente ni mënatoo. dem nga ba mënatoo. tamit da koy faj. waaw da koy faj ne ni mu koy fajee ni li benn différence rek lay am mooy ki nga xam ne mën na tuuti di ko jël day gën a man waaye ki mënatu woon dara da koy jël maanaam moom li mu ciy jël bokkut ak ki nga xam ne mën na tuuti di ko jël. maanaam kee mooy gën a yàgg traitement rek waaye ñaar yëpp lay traité. ki nga xam ne dem na ba gaare fii ni bu ko dee jël day commencé teguwaat ci tali bi. bu dee ki koy jël te li muy daw bariwul tamit macha allah bu ko jëlee dana dox vitesse bi mu soxla yëpp incha allah. te amul benn effet secondaire. te liggéey bu sell ndax traitement lay doon. maanaam traitement lay doon. traitement bi day yàgg wala déet. du yàgg bu fekkee ne jël nga ko normal jëlandoo nga ko. 40 jours sax du ko mat ndax 4 sachet lay doon sachet bu ne presque 10 jours loolu yaakaar naa 40 jours lay doon. mooy traitement normal donte sénégalais mu jël traitement bi léeg-léeg day jafe ñoom dañuy jël benn gis mu baax ñu toog ba jëlatul ñu jël beneen te loolu tamit day yeexal am pàcc waaye ku jël 4 yi daal moom suñ borom dana la delloowaat ci macha allah. nga mel ne nga meloon da ngay beesaat ndax seer na am. déedéet seerul moom ndax sachet yi nga gis nii
maanaam mën nga ko employé 10 jours. maanaam mën nga ko utiliser fukki fan. te it 5000 francs lay jar. sachet bi 5000 francs lay jar. xam naa képp koo xam ne am na ko moom dina la jaral 50 000. ndax da nga ci am résultat yoo xam ne te it garab la boo xam ne yàgg na ak ñun ndax ay at ñu di ko jox comme ni ñu la ko wax nag dañuy gën di defar di gën di yokk. waaye kuñ ko jox ku ne na gën a bari lay wax waaye moom du ne tabarakalla waaw maanaam ñu ngi koy apprécier daal. waaw na mbuus yi gën a bari daal waaw loolu la ñuy gën a bëgg waaye maanaam efficacité bi moom wax dëgg yàlla ñu ngi ci sant bu baax a baax te clients yi ñuy suivre ñu ci bari. xam nañ loolu ne garab la boo xam ne efficacité bi moom. numéro téléphone bu fekkee am na ñi lay dégg te bëgg laa jot. ban numéro lan la mën a woowee. waa numéro bi 77 la 807 25 37. 77 807 25 37. am na WhatsApp tamit bu dee ñi nga xam ne dañuy topp ci internet bi te ma bëgg ñoo jot. waaw am na WhatsApp waaw. 77. 807 maam numéro boobu tamit mooy WhatsApp bi. waaw mooy WhatsApp bi waaw. waaw am na yeneen numéro mais boobu rek baax na ndax Orange bi boo wootee da ngay jot te am na WhatsApp. waaw incha allah moo tax mën nga ci def numéro boobu rek. 77 807 25 37. 77 807. 25 37. mu mel ni moom numéro boobu yomb na. waaw numéro boobu yomb na te auditeurs yi rajo bi sax ñu ci bari xam nañ ko. waaw ndax numéro boo xam ne moom ñun suñu numéro yi yor duñ ko sensé benn yoon. ku am suñu numéro boo déglu waxtaan bu la neexee boo delloo sa téléphone boo wootee waatee da nga koy am. 77. 807. 807. waaw 25 37. 37 waaw 35 bu fekkee ne garab bi tamit. bëgg nañ muy nekk ci rajo bi incha allah nga xam ne képp koo xam ne du alxamis bi ñu nekk ci rajo Sigil Jigéen it. boo ñëwee si rajo bi incha allah moom garab yi da nga ko mën a am. waaw nga xam ne kon numéro baa ngi noonu mooy 77. 807. 25. 25 37 voilà. waaw loolu mooy kon ñoo ko déggandoo. Sëñ Dame mu mel ni garab gi yow yàgg ngay ñëw fii ci rajo bi. est-ce que nit ñi ñu ngi koy apprécier maanaam wax nga léegi ni moom ñu ngi wax macha allah. mais jaaykat souvent bu ñu la laajee da nga naan. dëgg la waaw. waaye xam naa ne. kër gi mën nañ ñuy seede beneen ba it auditeurs yi déglu mën nañu seede ndax. googu wet moom li ñuy wax nit moom mu dul seede boppam. waaye nag suñu borom dogal na ñu ci bari bu ñëwee dama lay wax ne. traitement la waaye jëlal benn bi rek nga mos ko waaye ñu bari bu ñu jëlee benn bi rek mos ko. waaw bu ñëwaatee dañ may wax li ci des rek jox ñu ko incha allah. ndax efficacité bi moom kooku moom tabarakalla. macha allah macha allah kon ñoo ko déggandoo mën na noo woote ci 77 807 25. 37 voilà koo xam ne daal. maanaam lal bi xaw nga ko wàcc. jëlal ci garab yi. koo xam ne te yaa ngi ci waaye li nga ci war a mën dëgg-dëgg des na. fexeel ba am si garab yi alxuwatul matin lañ ko tuddee mooy kattan gu dëgër waaye nañu ko composé ay xobu garab. ak ay mbind alxuraanul karim muy ay alxuraan ak tur bi de xanaa arab la loolu. waa alxuwatul matin mooy ñaari tur la alxuwatul matin mooy kattan goo xam ne. bu dëgër la. boo xoolee sax ci turi suñu borom la alxuwatu mooy kattan. almatin mooy dëgër. waaw ñoo comme nag garab yi efficacité boo tax ñu dugg alxuwatul matin. waaw waaye mooy kattan gu dëgër waaw. kattan gu dëgër képp koo xam ne daal. sa kattan ci wàllu sëy dafa xaw a néew. fexeel ba am si garab yi incha allah. bu dee soxna soo xam ne tamit xëy na moom it liñ koy jox doyut te mun koo wax na fexe ba am garab yi rek di ci. maanaam mu wutal ci waaj. waaw mu wutal ci waaj rek incha allah bu ko defee du jàmbatati dara moom. waaw mais dañoo gis ni tamit nit ñi soxna yi yenn saa yi dañuy am kersa pour loolu de. waaw waaye xam nga tamit la ñuy wax ne jàngoro moom boo ko nëbbee mu weer la. waaw te it lépp loo xam ne ci dund gi la bokk. te li nit ki war a amee kersa rek mooy li nga xam ne maanaam du lu jub. waaye nga tawat faju loolu moom. nit kenn waru cee am kersa. te tawat nattu rek la. te garab yi tamit suñu borom ni mu ñu yërëmee garab yi defal nañ ci lépp. macha allah waaw defal nañ ci lépp lu waaye jàmbat moom waaye nag loo nëbb nag mën na laa gaañ. waaw day wax jàngoro boo ko wéerul mu weer la. ku lay wër ci régions yu wuute yi fan ak fan la mën a dem. fekk la fa waaw xam naa bu dee ñi nga xam ne dañuy sore. bari nañ ñoo xam ne dañuy woote ci numéro bi ñu livré leen moo xam ci réew mi wala ci bitim réew. bu dee ñi nga xam ne tamit ci régions yi la bu dee lundi bi dañuy nekk Kébémer. en face station Carrefour. bu fekkee samedi bi la ñu ngi Daaru Musti ci wetu mairie bi rek foofu si rajo Daaru Musti FM. bu fekkente ne lu mel ne Bambey la foofu ñu ngi fi talaata bu àllarba bu jot foofu ci marché Bambey bi. bu fekkee talaata la ñu ngi Jurbel en face service des mines foofu la ñu nekk. macha allah jërëjëf Serigne Dame kon ñu bàyyi la nga tàggoog askan wi xam naa ni du ñàkk ñu ñëwaat ci beneen yoon ci beneen numéro incha allah. waa kay jërëjëf Sinaali ñu ngi lay gërëm bu baax a baax.
ndax sa taxawaay ci askan wi ñëpp ràññee nañ ko di la ñaanal jàmm di jox tamit auditeurs yi dox daje ndax bëgg naa ñu defa beneen émission boo xam ne am na beneen garab boo xam ne dafa xaw a màcc ci bii te wuute ndax bii dafay dëgëral wala daf lay jox sa kattan gën a dëgër mais am na beneen produit bu ñu leen liggéeyal boo xam ne pommade la boo xam ne xam naa danañ ko indi présenté ko auditeurs yi ndax boobu moom dafay def bu fekkee ne dafa xaw a gàtt ndax léeg-léeg wéradi yi da koy delloo ba mu xaw a gàtt boobu pour loolu la da koy gën a génnewaat ba mu jot maanaam da koy réel di ko guddal waaw da koy réel waaw kaay mu ngo macha allah day baax ñu expliqué waaw dëgg la waaw dañuy wax ne laa yàq fi diine ndax diine ak kersa amu ci daal te mbirum faj la waaye xam nga sénégalais dañoo gaaw boo wax ñu ne diw dafa wax gros mot wala dafa wax moo tax bu ko defee xaw a kii gros mot yi moom da ngeen di dimbali askan wi rek waaw loolu de moom xam naa loolu lañ ci jublu wax dëgg yàlla waaw loolu lañ ci jublu waaye pommade boobu daal incha allah bala yàgg danañ ko indi bu ko defee ñu présenté ko kii ndax bii loolu lay dëgëral gi lay dox waaye bii dafay yokk da koy guddal yaatal ko macha allah kon boobu moom xam naa gars yi dinañ ko yàkkamte xam naa boobu moom ñu gën a gaaw rek gars yi ñëw semaine prochaine incha allah jërëjëf ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax yow itam jërëjëf sëñ Dame di gërëm auditeurs yëpp rek jërëjëf kon mbokk yi jërëjëf Serigne Dame mbokk yi mu ngi noonu Serigne Dame loolu la woon si émission bi nga xamante ni mooy di waxtaane lu jëm ci wàllu néew kàttan garab yaa ngi noonu incha allah mënees na ko am fii ci rajo Siggil Jigéen mën ngeen ko woo tamit ci numéro boobu di 77 807 26 827 25 37 voilà donc mën ngeen ko ci woo incha allah di leen jox dig daje ba beneen yoon jërë ngeen jëf